waaw asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax di am kontaan bu baax a baax a baax di am mbégte di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp di leen wax rek élection yi ñu waaye jëm si rek 2019 yi dana noonu naa nekk élection yu tàng yu metti sax waaw bii moom benn application la boo xam ne pour gars yi ko créer pour élection yi kese. mais fii moom sondage fi génn moom pour l'instant nii moom yaakaar naa Sonko li mu rawee Macky Sall bëri na c'est trop waaw xaaral ñu xool de liste candidats yi Ousmane Sonko moo nekk ci kaw am 915 votants am 241 yoo xam ne ñoom ànduñoo ak moom waaw président Macky Sall moo si topp am 788 si ñoo xam ne moom ñoo ànd ak moom. am 623 yoo xam ne ànduñoo ak moom si topp troisième bi Idrissa Seck la am na 288 yoo xam ne ñoo ànd ak moom 156 ñoo xam ne ànduñoo ak moom si toppaat quatrième bi professeur Issa Sall moom am na 281 ñoo xam ne moom lañ àndal ñi nga xam ne d'accord ñoo ak moom am nañ 108. waaw gi ci topp nag mooy Maître Madické Niang moom mi ngi am 104 ñoo xam ne ñoo ko sànnil am 71 yoo xam ne ànduñoo ak moom lii moom pour l'instant nii moom bu fa demee nii moom seen xalaat rek laa leen laaj kan mooy ba xam deuxième tour dina am wala du am mais nag da ci kanam rawul yu bët le 24 yàggatut incha allah que le maire gagné.